nyapo le nanbano pa la ki wen rek ci weekend bi tay mom dimanche bi li rek la len andil paye la bu ndaw comme ni makoy waxe rek ama façon tay mom paye la bu simple bu ndaw rek la bëgg door mu ngi ni légui nak ma présenter len sama ingrédients tantôt affaire yaangi fruit de mer yaangi ni calamar min calamar min gambas moon ñepp gi ci ak pulpul ak ñu mu tuddati ay pilon nak la jël pilon de poulet lu mat 8 rek la jël parce que portion bu ndaw lay top am pa yalla mom da xawa bari bagage mais ku nekk rek ak ñu koy def bi mom la koy def mu simple rek gëna gaaw ku mu neex dal comme ciébu jël na ku nekk ak na ngay toggé sa ciébu jël door rek mu taan muy mom man nak bi pa ay piron la koy toggé ok légui ki baangi ni mu tuddati pulpul bi calamar gambasi yi na ma gëna xam yi dem yépp daal ok légui buma paré gis nga sama dish poivron bi la jël mixé ko ci ak soble bi soble baangi ci biir ma lañ cliqué bi def ko ci biir mixé nu mu tuddati moy piré ki bi ma leen waxon poivron bi ma fi defo wa sam ben xat moma may poivron yu bari mom la leen doon wax ma lak ko ci four bi mixé ko nak légui ak tomate fraîche dégal tomate bu dijju bu ñor bi non ñaar rek la jël mixé ko ci comprend lori ci na ma gëna xam sandi ko ci xam ngeen ama façon la leen wax ni la koy defé parfois am koy def façon yu bari ku nekk nak ak muy togi légui sama purée yi ma leen doon won ni ni bi amna gingembre oignon vert bi gingembre ak ki ay mom la jël ak kani bu sax ku neex bobu yéena ma gëna xam bu sew bi mom la jël mixé ko fi aké bi oignon vert bi ñom la mélanger non bi ay la rek ak ki ay ak laurier dégal ay ak ki gingembre voilà li gis ngeen ko poivron vert yi mélange poivron vert ak ki macédoine may def ci paella bi paella mo am koy def mu simple rek muy ni safran bi ki la colorant alimentaire bi ma ko ciy def rek pour mu dolli ci mu gën ko couleural ma paella mom koy togg toujours bo defa ma mo ki wayam et bis bi ñowal dina mo wis ko ci kay mu ni mo li rek dal lay dooré sama paella tay ta bi la len bëgg may bu simple bu gaaw rek xam nga moy lool ñew na de yéna ma gëna xam comme ni ma leen ko waxé sank rek à ma façon gis nga bëgg dama ko xawa roof tuuti pilon mu ni ma ka xawa roof tuuti rek gis ci sama épice bu lay tuuti ak sel légui muy ni chuma après la pour def ko mo gëna dore ci ki bi ci four bi ci sa légui nak ci sa li plat bi ma defon finali sama marinade poulet bi mo ngi ni bi ma defon dem tantôt vidéo bi mu ngi ci biir defat naa ko ba won leen ko moo nekk ni ak tuuti beurre laa ci def d'olive tuuti moo nekk ni moom lay jur ci ginaar bi léegi dugal ko ci biir four bi ndax
tore dal ko defé ni mo tore ko tuti ta ci Le con sama kon khas mom set genni ki boutit tam to parfa day am day am ki da ni sou voilà al contala ye ni rek sama ri ne ni rek mom sax to ko ni Listen, marinade bi ma def rek ni on like it to be right best di gedne ko passer bagage mo xam nga duma bëgg muy yag ci biir ci biir soble de poivron de tomate de yeup voilà c'est mon pas Thank you.
Thank you.
Merci, Khalifa. C'est un autre prétexte pour nous dans le groupe de Tibirouane. On est des papas. Paella regla la en mi bus simple rec recién en agmón sama paella vi sama dom jojo la koy yakal ni koy wax fo de dumbuya papay xale yi fo ya mon pla bi tay de borom anniversaire bi ah tay mom doko bokk ak ken Dressa sa mão pra lá. Onde ele tem na fila, fulei.
legi sama ki bangi ma ko ci def nak am nga rek man mo dama bëgg ay crédité ni poivron bi mo sauté won ak ki oignon blanc bi kon kon mo ci bëgg ci sauce vert bi tuti ma li ko ci ak huile d'olive tay mo dima len wax rek ama façon ni rek lay ñew tek ci kaw ni ma pare ma kay bi rek la len me tay ci kebe dimanche paye la rek lay doon ma koy kiwal sama bop nak di len ko may rek dina bon appétit tantu paye la bu simple ma rek ko dekkat nu muy defé ak paye la ki ni ay mom fi rek la fa detay